asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp si turu jëwriñu Cheikh Rafal di sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda. wala sunu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram ba naal yi mu am si liggéeyub sëriñ Touba bi ak Cheikh Ibrahima maamam mu def si lu kawe njortam te ànd ko ak taalibe yëpp di jottali am nuyoo bàyyi ko si moom jëm si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal yàlla téel nu fanam bi ak wéram gi ba yéene ji mu am si liggéeyub sëriñ Touba bi mu def si lu kawe njortam. di nuyu mboolem njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoo topp si moom ànd ak moom waaye di nuyu mboolem it njaboot gi nga xam ne ñoo nekk si ginnaawam di njabootuk Cheikh Ibrahima Fall muy jottali ay cant ak ay ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem si taxaw gi ñu taxaw liggéey bi nga xam ne naka jekk rek moom la ñu baaxoo muy ndigal yi jóge kër Sëñ Touba di tàbb fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall te ñu àndandoo di ko jëfe ni ko Serigne bëggee. di nuyu jotaay bii ñu teew nag ñëpp gis nañ ko ñuy nuyu Serigne Cheikh Thioro mi ñu toogal di ko siyaare bu baax di nuyu njabootam gi fi nekk yëpp si turu Serigne Assane mi nga xam ne moom la ñu àndal muy Serigne Assane Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall moom la ñu àndal muy kilifa ak jotaay bi mu ñëw si ndigalul ay kilifaam di Serigne Saliou Fall Fat Saw ak ñi nga xam ne Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ànd ak Serigne Ousseynou Fall. ànd ak Serigne Baye Ndam ànd ak Serigne Maam Cheikh Fall Khady Faye mu Serif Assane ànd ak Serigne Bada Fall mu Maam Ndam Saliou ànd ak Serigne Abdoulahad Fall mu sëñ Modou Maam ak Serigne Fallou Ndiam ak Serigne Mamour Ndaw ak murid yi nga xam ne moom ñooñu fekk yëpp di nuyu Serigne Baara nii si sunu ginnaaw di ko siyaare jotaay bii nag li ko waral mooy ndigal li nga xam ne moom la nu Serigne bi joxoon rek ñu di si dox mooy ndigalul sàmm war may Touba. te sëriñ bi tànnaloon nu aw yoon joxoon nu ay tegtal nanu nu aw si yoon woowee nam si ba ban si am nanu ko bëggee yoon woowee nag du woon wenn wudut tàbbi lii nu suñ tànk yi nag si yoon woowu rek la tàbbi muy maslaa jiital ak labirante jiital ak diisoo jiital ak dimbalante si aw yiw ak lu baax gannaaw ba nu xamee ni li fi jaar lépp gis nañu ko xew-xew yi fi am yépp rawatina xew-xew yu mujj yi nga xam ne moom la ñuy tudde ay manifestation te ñu doon si tudd sëriñ bi toog di sëriñ Cheikh Thioro Mbacké sëriñ bi waxoon ne nanu ñëw ba fi moom waxtaan ak moom fàttalente ak moom labirante ak moom si lii nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi tem digal ko sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda moom njabootug maam Cheikh Rafal gépp si kaw bëgguk sëriñ bi nag waxtaan wi weesuwul bépp pexe bu nu mën a lal ba lii di bëgguk sëriñ bi si dëkk bi moom wet gam sa mën a taxaw wet gam sa mën a jàpp gannaaw ba yàlla dogalee mu doon jiite ay mbooloo boo xam ne ay mag a ngi si ay ndaw a ngi si ay góor a ngi si ay jigéen a ngi si te bari ñoo xam ne ñi ngi askanale ne lii ñuy def moom si ginnaawam lañ topp di ko def moom dana dellu si loolee xam ne la sa nekk lii mënu ko waxee dana si dellu si leeral ko ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu dajeel si dëkk bi dañuy wax ni ñoom kat dañoo nekk si ginnaaw Serigne Cheikh Thioro te moom kat wax na ni santu leen ko tey àndu saak ñoom te digalu leen ko loola dina si dikkal boppam kon waxtaan wi nu yëkkati woon mooy fàttalente ak soññente si nun ñëpp nu àndandoo si lii di bëggub Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha ñu defal ko si dëkk bii mu mel ni nag waxtaan yi nga xam ne waxtaan nañ ko fii ba tënk li ñu si doon sàkku lépp am nañ ko ndax gindiku lañ bëggoon te gindiku na nun ñëpp te lii si sunu kanam lañ fas yéene jaar ko foo xamante ni fii ni ko sëriñ bi bëgg yëpp daana ko ni amee muy ak dal muy lu sedd guy muy ñëpp xam ne Touba mënta mel ni yeneen dëkk mukk seddina kenn du tëkkale Touba ak yeneen dëkk ndax Serigne Touba lim fi daj ak lim fi dëxëñ loola jomb naag ñu koy wutaleeg beneen dëkk kon nag ñu xam ne Touba moom alali Serigne Touba la te mu ngi si loxoy Cheikh Modou Mountakha mu dénk ko ñi nga xam ne ñoom la ko àndal jël njabootuk Cheikh Rafal gi dénk leen worma ji ñoom it ñu fas yéene ndigal li ni ko Serigne Touba dénkaane fi ñoom ñu fas yéene defe ko noonu nga xam ne noonu la ko Serigne bi waxe te dara du si des li si sunu wàll nag li jàll lépp nga xam ne jàll na li si des nag muy sunu kanam ñu fas yéene dëgmal loolee fexe ba li nu ñor daal mooy li Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha mu am ko si dëkk bi loola mooy sunu tànk yi te mel na ni am nañ si loo xam ne tawféex la xam naa suñu joxee Serigne bi si boppam moom dana leeral li si jar a leeral lépp ñu ngi nuyu ñëpp tey gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér
di ko ñaanal kilifa diine yi ne ci réew mi yëpp rawatina sëñ Abul Baraka xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal ak alaaji Cheikh na Mbàkke sëñ Fàllu suñ buntu ci sëñ Fàllu di am mbégte nag ak contentement bu rëy rëy ci jotaay bi nga xamante ni nii la ko yàlla dogale ndax ni ma ko waxee léegi ci biir waxtaan suñ moo woolu woon dinaa ñëw ndax bu sëñ Tuubaa gi jeexee lépp jeex donte loolu du luy jeex sax waajur ngeen ci ñun kon yaakaar naa boo leen ma waru woon ne ma dama bëgg ñu waxtaan dinaa ñëw kon ni ko sëñ Daam waxee léegi rek ma jàpp ne du ñaar ñu réeroo sax ñoo fi daje di waxtaan mais diggante ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk lenn luñ mënta séddoo te ni leen sàmm war may dëkk bi ware ñun ñi it noonu lañ jàpp ne noonu lañu ware kon jàpp naa ne lépp loo leen ciy def ñun ngeen koy defal kon li ngeen sàkku ci kilifa diine yi ngeen jot a jaar yëpp bi leen sëñ Muntaxa joxe ndigal li ba léegi mooy sàkku ñu génn wax ak nit ñi pour ñu ànd ci ndigalu sëñ bi loolu boo leen ko sàkkoo ci ñun dinañ ko nangu à 200% te ñun ñu amaat ci benn responsabilité mooy ginnaaw ñun préféré nañ nekk ay acteurs politiques jiite ab parti ci Touba te yëngu-yëngu yi am yëpp suñ tur di ca tudd kon am nañ droit niñ ko baaxoo di leerale heure bu manifestation amee ñu génn publiquement def communiqué wax ne manifestation yii di am président Ousmane Sonko suñu leader joxe na ndigal ne bu ci Touba bokk loolu boo leen ko sàkkoo ñu leeralaat ko noonu lañ koy leeralaate waaye comme ni ko sëñ Dame Sow waxee léegi rek Touba moom sàmm gi ak waxtu gi ñun ñëpp la war mais rawatina ku mel ne man ndax ni ma ko waxee ci samay kàddu yi ko jiitu dëkk boo xamante ni bi muy nekk ab village ki sëñ Fallu njëkk def chef de village su dëkk bi Baye Abdou Bousso moom mooy sama maam kon jàpp naa ne bu ñu ñëwaatee ba 2024 Cheikh Mamadou Mountakha di jël ay ndigal di ko toog ci loxo Baye Fall ñu sàmm war mooy dëkk bi man su ma leen mënoon a jox li ngeen di soli gasoil sax man maa koy def kon jàpp naa ne suñu Ousseynou ak suñu Assane kàddu yi ak tànk yi rëy na ci ñun trop te jàpp nañ ne lii ngeen def loolu rek la kilifa war a def muy sëñ Dame Sow muy ñi mokk ci kuréel gi yëpp maa ngi leen xamal ne daal mbooleem kuy manifesté wu ci biir Touba ak li ko wër jàpp leen ne bu boolee Ousmane Sonko ji bopp mit Ousmane Sonko boolewu ko ci boppam Ousmane Sonko li mu séq ak Touba mooy wormaal ko jox ko cër heure bu ñëwee taxaw ci kanamu kilifa mi muy Cheikh Mamadou Mountakha ba ci kilifa gu mën a doon li mu koy wax diine la am amul ëpp diine kon képp kuy nitu diine képp ku lay wax ju ñaaw boo boolee Ousmane Sonko ci sa bopp Ousmane Sonko boolewu la ci boppam te it même bu taxawutoon noonu ñun ñi njabootu Serigne Touba ënd xalaatuñ fukki xel ak juróom xalaatul ñu ànd koo xamante ni day màbb liñ toog ndax bu politique jeexee lépp jeex lii ñu am muy Serigne Touba xam nañ ne du jeex te ko am lu dul jeexee da nga koy téye sa fukki loxo kon lii ngeen def ñun la war kon nag nit ku booy def loo xamante ni yow yaa ko waroon def yow bu fekkente ni mënoo ko sant mënoo ko gërëm it nga maandu ci te ñun ñaanuñ yàlla maandu ci li ngeen def kon daal jàpp na ne li ngeen doon def dañuy ñaan yàlla ngeen continuer ko te képp kuy manifesté wu ci dëkk bi boo leen ko jàppee dañuy ñaan ngeen def la ca war xam ne bokkul Pastef bokkul Ousmane Sonko dara Ousmane Sonko xam na ne dëkk bi titre foncier la waaw te bokkul ak sëñ Cheikh Thioro dara te Ousmane Sonko xam na ne dëkk bi titre foncier la titre foncier nag mu ngi mel ne sa kër gi kër nag la neex borom moo fi am xam na ne Touba gi li neex sëñ Mamadou Mountakha moo fi am moom xalaatul defee sëñ Mountakha ba ñun ñii di njabootam di ko xalaat kon daal sëñ Daam lii moom mooy samay kàddu te kàddu yi it bëgg naa ngeen yóbbu ko foo leen mën a jëm ci àdduna bi xam ne ñun Pastef man mi nekk ci bopp bi ak mboolem ñu nekk ci bureau bi ay taalibe lañ koo ci gis am na sëriñ yaakaar ko di joxe ci moom addiya di fa dem seen ndaje mii ñu mujjee woote ca rond-point ba li leer ba leer mooy buñ ci génne woon lay militant Pastef la fay des du bëri kon jàpp naa ne li ngeen def ñun ngeen koy defal ñun tamit li ñu def yéen lañ koy defal nit nag moo mënta ñàkk nekk fépp rek kon maa ngi daal li foofu samay kàddu daal waaw loolu moom loolu mu yéene la rek waaye xam naa du ni ma ko mën a waxee rek ñun moom suñu diggante ak Cheikh Mahamadou Mountakha diggante taalibe la ak sëriñ diggante doom ak baay koo xamante ni bu ne la woon bàyyi li nga nekk nga wuy si ma bu fekkoon ni da ngay sangu mën ngaa bañ a sol yére dem na jadd ca kanamam kooku xalaatu Cheikh ak moom loo xamante ni mooy dox diggante loolu su fukki xel ak juróom xalaatu ko ñun amuñ lu wees Cheikh Mahamadou Mountakha liñ Cheikh ak moom mooy ñaanal ko suñu borom mu yàgg fi loolu te wér te xam ne sagub lislaam la sagub yoonu murid la loolu lañ Cheikh ak kilifa diine yi fi nekk yëpp te suñ bunt ci sëñ Touba it muy sëñ Cheikh naam sëñ Fallou xam nañ ne sëñ Abo la yaakaar sëñ Abo Cheikh Mahamadou Mountakha la yaakaar kon Touba moom genn kilifa fi am te nangu nañ ko di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu moom ku ci jéem dara it yaakaar naa peine perdue la ndax sëñ Mountakha sëñ Touba la fi teewal ku fi teewal sëñ Touba nag yaay gën a xam li ne ci xolu nit ñi kan nit ñi ñëw di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulah